bokk na ba léegi ci li nga xamante ni bi dafay indi barke mooy nit ki góorgóorlu ba tarbiyu ay waajuram waaye góorgóorlu ba tarbiyu ab sëriñam tarbiyu ay waajuram tarbiyu ay sëriñam nañu xool nag ni ma ko toftalee damaa wax ni mu tarbiyu ay waajuram waaye tarbiyu ay sëriñam waxuma mu tarbiyu sëriñam tarbiyu waajuram damaa jiital li alquran jiital mujjël li alquran mujjël yàlla dafa wax ci alquran ni wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan ñun dey ci tariqa bi ñu nekk muy tariqatul qadiriya toujours suñuy sëriñ liñ ñuy soññ mooy góorgóorlu leen ci jaamu yàlla góorgóorlu leen ci roy yeneen ci yàlla Muhammad waaye góorgóorlu leen ci seen ñaari waajur seen sëriñ soog a ñëw maanaam nag ci jamonoy léegi dañoo inversé mbir mi dañoo mujjeel waajur jiital sëriñ te loolu njuumte la sëriñ si boppam ñoom dañ doon wax ni jiital leen seen ñaari waajur teg ñu ci ñun te loolu la alquran wax gannaaw ba ñu jaamoo yàlla wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bu leen jaamu keneen ku dul yàlla waaye wabil walidayni ihsanan nit ki góorgóorlu ba tarbiyu ñaari waajuram nit ki góorgóorlu teg ci ab sëriñam tarbiyu ko ci li neex yàlla ak li nga xamante ni bii moom la yenente bi jàngale loolu mën naa rotal barke ci dundu doom aadama bi tomb ba ca topp mooy nit ki bu fekkente ni bii mi ngi góorgóorlu ci li ko yàlla jox mu di ci sàkk as tuut di joxe loolu yàlla mën na koo defal barke loolu moom mooy lan as sadaqatu te mooy sarax damay wax ni nag koo dégg mu ni la ab xaadir laa ba noppi loxo ba dafa dagg fii moom moo ko tudde boppam waaye doonu ko ab xaadir dafay tabe al infaqu fi sabilillah mooy sàkk ci li la yàlla joxe wa mimma razaqnahum yunfiquuna taalibeb xaadir laa doo maye taalibeb xaadir laa doo joxe hadiya te mooy kado taalibeb xaadir laa doo dimbali waate yaa ko tudde sa bopp waaye maam Cheikh bu woowewu la ko de yaa ko tudde sa bopp waaye yow royoo sab sëriñ Cheikh Abdul Qadir Jeylaani parce que suñu sëriñ si yëpp li ñu sonn ci taalibe yi moom mooy al infaqu fi sabilillah